Inch'Allah, on va parler de how to improve your speaking. Comment améliorer votre anglais parlé. Comment améliorer votre anglais parlé, surtout pour ñi nga xam ne dañu timide. Parce que la plupart du temps am na ay nit ñoo xam dañu bëgg a làkk anglais waaye timidité moom mooy seen problème. Timidité moom mooy ñenn ñi dañuy ragal nit donc te loolu nekkul dara mën nañ ko overcome, mën nañ ko surmonter. Voilà, di kontaan bu baax a baax si seen si li ngeen di suivre chaîne bi parce que Sénégal bëri na ñu am xam-xam lool ci wàllu anglais wala domaine bu mu mënti nekk, donc boo leen choisir di suivre suñu chaîne ñu def lu dul di si am contentement et puis di sàkku tout le temps seen ñaana tout le temps bu ñu gars yi di encourager dama leen di wax naan leen ñaanal leen parce que ñun benn objectif rek la ñu am mooy connaissance bi ñu am mu tuuti wala mu bëri ñu partager ko ak nit ñi. yaakaar naa depuis 2010 loolu la ñu nit ñi xamee à travers le club d'anglais bi ñu taxawoon fii nii Parcelles Assainies suñu koñ. Donc ci loolu rek lañ nekk di def te di jàngale di partager xam-xam te yàlla rek tax donc ku si am ay questions aussi n'hésitez pas mën ngeen ñu envoyer tout le temps suñu question suñu numéro bi ñuy liggéey dañ koy bàyyi tout le temps si vidéo yi ku si am ay questions mën nga ñu contacter lu mu mënti nekk concernant les éducations concernant anglais wala si wàllu éducation parce que mis à part li ñu nekk formateur en anglais personnellement spécialiste en sciences de l'éducation là dañuy def formation en sciences de l'éducation donc mu nekk ay compétences yoo xam ni dajale nañ ko ci domaine éducation enseignement de façon générale mu nekk loo xam ni war nañ ko mën a partager ak suñuy semblable donc comme ni ñu ko waxee woon we're going to talk about how to improve your speaking, comment améliorer votre parler votre anglais parlé surtout wala même bu dul anglais sax booy def discours nga war dem si benn conférence wala lu ma ci nekk nga bëgg a def discours naka ngay def ba surmonter sa peur am na ñoo xam ni mën nañu dégg benn làkk wala mën nañu am xam-xam mais pour ñu partager seen xam-xam problème la donc personnellement jot naa am expérience bi parce que man maa gënoon timide kuy timide si àdduna bi mais dama amoon benn grand frère tout le temps dama ko doon fréquenter artiste la parce que mis à part d'être professeur d'anglais tamit artiste la damay def peinture donc tout le temps su ma ko daan fréquenter daf ma doon wax Samba la timidité ça se tue, la timidité ça se tue et il avait raison la timidité ça se tue donc la moom may chance ba bi ma demee ba nekk professeur après aw ma problème su ma taxawee que ce soit ay centaines d'élèves 50 d'élèves 75 d'élèves du ma def dara fu ñu ma invité macha allah léegi mën naa taxaw wax li ma bëgg a wax sans problème solution. Donc comme ni ma ko waxee woon ce sera fait, j'espère que ñi fi nekk ñëpp dégg nañ olof parce que man en général samay formation langue majorité bi langue bu ñu gën a dégg rek moom lay utiliser et de préférence pour aujourd'hui ma utiliser wolof bi bon jaxase ko ak français bi ndax suñuy ay olof yi jaxasoo la ay olof yi jaxasoo français la mais l'essentiel mooy nit ñi comprendre donc inchallah ok. Donc how to improve speaking que ce soit mu nekk English anglais wala public speaking mooy ngay wax en public donc nekkul loo xam ne lu yomb la ñu si bëri si ñun jot nañ am expérience bi man personnellement bi may nekk école dama timidoon tellement que j'étais brillant machallah mais tellement que su ma nekkee classe professeur bi poser question même su ma xamee question bi du ma ñemee yëkkati sama loxo parce que lii bax si sama xol man maa ko xam damay tiit tellement que du ma bëgg a wax donc yooyu noonu ñu bëri jaar nañ si am na ñoo xam ni boo leen invité fenn boo leen joxee micro dañuy lox bu amee 10 personnes rek wala 5 personnes rek dañuy lox je me rappelle en 2010 bi ñuy taxawal suñu club anglais bi fii Parcelles Unité 25 même pour wax olof ci biir nit ñi jafe-jafe la woon ci man mais nag timidité wala la peur yooyu noonu yëpp c'est quelque chose boo xam ne nit ki mën na ko vaincre mën nga ko dompter nga dem ba dootu la sonalati donc li si njëkk moom mooy ñu bëri dañu timide mais nañu essayer ñu combattre ko parce que barrière la daf lay teree avancer si lu bëri
daf lay tere avancer lu bëri parce que mën nga nekk ci benn groupe parfois nga am xam-xam war ko mën a partager ak nit ñi mais nga ragal a partager sa xam-xam parce que jàpp nga ni boo waxee rek nit ñi peut-être dinañ la sous-estimer wala lu mën ci nekk. Donc selon vous question bi nga xam moom la ñuy njëkk a traité ñaari point la ñuy def suñu analyse ñaari point bi ci njëkk mooy pourquoi why people are shy, pourquoi les gens sont timides la plupart du temps ku si am boobu mooy première question bi si topp ñu wax leen how to overcome your shyness, comment naka la nit ki mën a def ba surmonter ragal bi nga xam ne daf koy ragal bu taxawee en public. Donc si ñaari points yooyu noonu la. Deuxième point bi dañuy jukki quelques points rek ñu wax ci nga xam ne dinañ mën a teel a libérer nit ñi ñu dem vaquer à nos besoins parce que tamit timis bi dafa xaw a jege. Donc premier point bi dama bëgg ku ci nekk ci yéen rek bu amee xalaat mu wax ma lan moo mën a war a tax nit ki mu ragal wax en public wala mu timide, yan raison moo war a mën a tax nit ki bu waree làkk anglais wala beneen làkk boo xam ne nekkul làkk bi mu nàmp muy am ragal muy tiit pour wax, pour yéen lan mooy raison yi. Parfois nit ñi da ngay timide ñu naan la don't be shy, bul timide, kaay taxaw wax, easier said than done, c'est plus facile qu'à dire qu'à faire, c'est plus facile, yomb na ngay wax nit ki bul timide alors que joxoo ko ay solution parce que nit ñi ils sont naturellement différents, ku ci nekk am na noo xam noonu la yàlla bindee. Am na ñoo xam ni amuñu problème ñoo taxaw jàkkaarloog nit ñi wax loolu du seen problème, mais am na ñoo xam ne pour ñu def ko jafe-jafe bu rëy la. Donc première raison bi nga xam ni ñun am nañ ko ci nga xam ni moom mooy waral nit ñi parfois ñuy ragal mooy bu ñuy làkk bu bees, booy làkk bu bees bu ci mel ni anglais nga xam ni Sénégal nekkul suñu langue nationale, langue la boo xam ni dañ ko jégaane, langue jàmbur la ñu soxla ko. Nit ki bu fekkee langue bu bees lay jàng comme anglais nga xam ne langue la bu bees ci ñun la plupart ci ñun juddoowuñu Amérique juddoowuñu Angleterre, langue la boo xam ni école lañ ñu ko tàmbalee jàngal. Donc du coup c'est tout à fait normal nit ki lu bees bu ñëwee mu xaw ko ragal. Donc li nga xam ne moom moo tax nit ñi di ragal di làkk bu bees mooy bu ci njëkk moom mooy dañoo ragal a def ay erreur, ragal a def ay faute. Donc loolu noonu c'est une première raison, dañuy ñëw ci raison yi après ñu ñëw ci solution yi. Dañoo ragal a def ay faute. Bi ci topp mooy parfois nit ki mën na ne sama accent baaxul, genre ni may làkkee anglais neexul, bu ko nit ñi déggee dañ may reetaan wala mu nekk koo xam ni dafay dër mu xaw a ragal. Je me rappelle amoon naa benn élève ndeysaan, jàngalekat yi lu nekk la ñuy endurer, mais bon alhamdulilah tout le temps il faut être à côté de ces élèves di waxtaan ak ñoom di leen comprendre. Dama amoon benn élève du ma wax ban école la, mais yàlla dafa defoon làmmiñam dafa dër, donc et puis dañ doon def ay présentation en classe, mais j'avais remarqué que ni présentation yi bi ñu waree def présentation bi daf ma message bien avant ni ma monsieur je pourrais pas participer. Pourquoi? Parce que dama dër. Ma ni ko mais loolu c'est pas un problème, jàppee ko comme loo xam ni c'est quelque chose de naturel, parce que man en tant qu'enseignant dama patient, je suis patient élève bi nu mu mënti waxee je peux prendre mon temps déglu ko, et puis dina am noo xam di nga ko doxee ci biir classe ba dinañu respecter seen biir, surtout loolu si am solo la. Donc dafa am ñoo xam dañu dër wala seen làmmiñ dafa takk wala dañu nos, moo tax parfois ñuy ragal a wax. Bi si des moom mooy am na ñoo xam naturellement bëgguñu wax, comme man peut-être maa ngi fii Galas maa ngi lay ziar, peut-être maa ngi wax fii nii, mais bon la plupart du temps je parle pas beaucoup bëriwuma wax, je parle pas beaucoup. Il y a certains gens qui sont comme ça naturellement, ñoom bëgguñu di wax lu bëri, donc ñooñu aussi boo nekkee ak ñoom la plupart du temps encourager leen mais bu leen forcer pour ñu wax. Donc yooyu c'est quelques raisons yoo xam ni dina tax nit ki di ragal a wax, di ragal a làkk. Donc bi ma njëkkoon wax moom mooy speaking a new language, ok, and mooy wax làkk bu bees, and people are shy to make mistakes, ok. Les gens sont timides, dañu timide
pour def ay fautes dañ ko ragal parce que dañuy jàpp ne bu ñu defee ay fautes rek dañ leen di reetaan wala bu ñu defee ay fautes dafay génnee seeni manquement et tout donc loolu mën na nekk benn raison bi si topp mooy you talk funny ok or you have a different accent or you stammer ok you talk funny mooy koo xam ni muy waxee bu ko nit déggee dafay reetaan mën na reetaan am na ñoo xam ni bu ñu déggee ngay wax sa son voix bu amee nu mel ne dañ lay reetaan bi si des moom mooy different accent ok you have a different accent pour accent bi amul problème anglais xawma ñaata accent ñoo si am américain bi accent wam ni muy làkkee anglais britannique bi ni muy làkkee anglais gambien bi ni muy làkkee anglais nigérien ni muy làkkee anglais même boo demee États-Unis au sein des États-Unis si états yi 52 états yu ci bëri nit ñi ni ñuy waxee bokkul donc loolu mu ngi mel ni nga ñëw Sénégal rek par exemple fii nii nga jël exemple comme ku mel ni man ni muy waxee olof parce que fii laa nekk bon si banlieue bi laa dëkk ni may waxee olof ak par exemple nga jël koo xam ni lébu la ni muy waxee olof ak nga jël koo xam ni saalum la ni muy waxee olof accent yi bokkul mais mën nañu déggante mën nañu waxtaan ci suñu biir ku nekk comprendre sa morom loolu rek moom mooy c'est la même chose nag boo jëlee anglais bi aussi c'est la même chose accent yi bokkul mais nit ñi mën nañu déggante donc bi si des moom mooy nit ki mën na dër wala mu nos mu ragal a wax wala mu nekk koo xam naturellement il n'aime pas parler donc yooyu mooy pourquoi le pourquoi donc suñu jugee si le pourquoi dañuy dem si how to overcome your shyness comment surmonter ta timidité donc nan la nit mën a def ba li nga xam dafa timide mu denc ci moom di kontaan si ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk en ligne di ñu suivre xam nañ ni xam-xam bi bëreewul matewul dañu am yéene rek di partager ak nit ñi li nga xam ni mu tuuti wala mu bëri yàlla may nañ su expérience parce que ñun ñuy wax ni dañoo timidoon trop te timidité moom wax dëgg yàlla barrière la donc ñu essayer ko overcome donc li ma doon wax mooy how to overcome your shyness nan la nit mën a def ba timidité boobu noonu du ko sonal si njëkk moom mooy you have to make goals moom mooy da nga war a fixé wu ay objectif par exemple tey nit ki da nga ragal da nga war a dem classe da nga war a dem si benn daje da nga war a dem benn tour de famille wala lu mu mënti nekk fixe-toi des objectifs boo bëggee dindi sa timidité bi nga ni par exemple tey su ma demee au moins dinaa nuyu 2 personnes just say hi it's okay. Tu te dis que si je vais au rassemblement aujourd'hui je vais saluer une personne au moins donc objectif boobu noonu nga fixé wu boo demee ci daje bi nga def ko nga nuyu au moins une personne wala 2 personnes loolu rek barrière la boo xam dina la dimbali pour dindi sa timidité boo bokkee ci benn débat wala lu mu mën ci nekk boo bokkee ci débat wala lu mu mën ci nekk je me rappelle bi ñuy nekk club anglais li ma dak bu ñu daan def genre débat yi j'étais très timide mais lu ma bàllee ma demande d'invitation acceptée donc j'étais très timide mais Garas ñu ngi lay ziar noo def ba dara jotu la waaye sant yàlla baax a baax da nga bëggoon contribuer rapidement waaye li ngay def daa rafet dafa naa bi laa alhamdulilah yéen a tax ñu koy def waaw sa liggéey daa rafet daa naa trop wax bi laa leen rek la ñuy sàkku si yéen mooy ñaan kese waaw kese li si des yëpp yàlla baax na waaw incha allah léppay ñëw yàlla sa liggéey yàlla bàyyi la may la jàmm ak xaalis ak incha allah taala yàlla boole ñu fépp quoi dama lay suivre bu baax bi laa si xammee naa tur bi parce que commentaire yëpp laay lire yëpp laay tontu aimé yi aussi yëpp laay xool du ma romb benn abonné yi aussi yëpp laay xool ok merci beaucoup d'accord waaw jërëjëf ok bul découragé jërëjëf incha allah
incha allah saa yu ñu amee jot bi rek incha allah. waa kay jërëjëf. donc li ma doon wax mooy how to overcome your shyness, comment surmonter sa timidité. da nga timide nan nga mën a def ba mu denc ci yow. li ma waxoon mooy make goals. da nga war a fixé wu ay objectif nga ni par exemple tey dama war a dem si benn daje, dama war a daje ay nit, au moins su ma demee du ma toog sama coin crispé wu du ma wax ak kenn. nga ne si sa bopp su ma demee tey au moins dinaa nuyu 2 personnes. nuyu rek baax na. ok, I'm going to greet 2 people, I'm just going to say hi. ok, hi, hello, na nga def, ça va, jeex na, baax na. donc prochainement nga fixé wu beneen objectif. donc loolu noonu benn kii la boo xam mën na la dimbali. bu fekkee classe la nga ni par exemple tey su ma demee classe au moins dinaa poser 2 questions. donc boo poser 2 questions yooyu noonu beneen yoon nga fixé wu objectif beneen objectif. donc te objectif yi toujours thank you Astumben, thank you so much, it's very kind of you. donc bu fekkee da nga dem classe da nga ci biir comme man nga ni au moins tey dinaa poser ñaari question professeur. donc loolu noonu dina am lu muy dindi si yow, dina am lu muy def si yow ba nga xam ne ragal bi nga ragaloon lépp dina lu si bëri dina wàññeeku. donc bi si topp mooy boo nuyoo nit ki beneen yoon mën nga fixer objectif nga ni tey su ma demee I will ask someone how is your day going. dinaa demander benn nit comment était ta journée, naka sa journée tey nu mu def, ça va mu répondre la après nga avancer. donc yooyu noonu ay tips la ay astuces la yoo xam mën na la dimbali ba sa timidité di wàññeeku bu baax a baax. donc loolu mooy make goals, sa fixer des objectifs et objectifs yi ngay fixé wu boo ko mënee bind ko et puis nga respecter objectifs yi. bi ci topp bi nga xam moom laay ñëw donc tey incha allah 1 2 3 4 5 laa ciy indi premier bi joxe naa ko 5 laa ciy indi. après incha allah bu ñu amee question ñu répondre ko rapidement sinon ñu tàggatoo ba beneen yoon incha allah taala. donc bi si topp moom mooy don't compare yourself to extrovert person. am na ñoo xam ni naturellement yàlla moo leen may fu ñu nekk ils sont à l'aise. bu ñu ñëwee premier jour deuxième jour a si yam ñu ngi lay soog a xam ils sont toujours à l'aise. ñoom ñu leen di woowee si anglais extrovert person mooy nit ku ubbeeku. contraire moom mooy introverted person moom mooy nit koo xam ni dafa tëju ñemewul nit wala il n'est pas très sociable bigi maa ngi lay ziar. donc loolu mooy extrovert. bul comparer sa bopp ak koo xam ni c'est un extrovert, koo xam dafa ubbeeku naturellement yàlla moo ko defal mu nekk nit ku ubbeeku. bul comparer sa bopp ak moom. lu tax bul comparer sa bopp ak moom mooy benn nit matul, they are not perfect, ils sont pas parfaits. bi ci des mooy boo bëggee comparer sa bopp ak moom te yamoo leen loolu mën na la gaañ ba mën nga forcer dara alors que par ego parce que tamit sortir de ta zone de confort n'est pas quelque chose de facile. donc il faut y aller étape par étape, ne pas brûler les étapes. don't cut the orders. ok, c'est pas la peine de brûler les étapes, mais bul comparer ak sa bopp ak benn Maam Jaara Saar boo xam ni moom yàlla may na ko naturellement fu mu dem dafay bokk. donc man comme menu ma noonu bu ma comparer sama bopp ak moom, parce que su ma comparer sama bopp ak moom rek mën na am ma gaañ sama bopp wala mën na am voilà ma def loo xam ni après ça va me blesser. donc wax naa ñaara bi si njëkk mooy sa fixer des objectifs et puis objectif boobu noonu nga respecté ko. donc objectif yi moom mooy boo demee si benn daje au moins nga ni tey dinaa nuyu 2 personnes, dinaa présenter sama bopp 2 personnes et cetera. donc bi si topp moom mooy don't compare yourself to extroverted persons people. bul comparer sa bopp ak ñi nga xam ni naturellement yàlla daf leen defal ñu mën a fu ñu dem rek dañuy bokk. bul comparer sa bopp ak ñoom ndax déjà ñoom ils sont pas parfaits. personne n'est parfait, amul nit ku parfait. donc boo jàppee loolu noonu rek xamal ni li nekk si yow rek moom moo nekk si keneen. bu fekkee ragal la, bu fekkee lu mu mënti nekk am na si keneen ku mu nekk, mais kooku peut-être yàlla moo ko dimbali mu xeex loolu noonu ba loolu dañ ci moom. donc heure boo ragalee rek ba tiit rek xamal ni ñi nga jàkkaarlool aussi ñoom am nañ même sentiment bi. donc boo xamee loolu noonu rek yow di nga takk sa fit, li nga war a def nga def ko. Cheikh ñu ngi lay ziar. donc bi ci topp moom mooy
you have to learn key phrases. Learn key phrases comme par exemple comme vidéo yi nga xam ñu ngi koy def ci TikTok bi nga jël langue bi par thème. Aller au restaurant, aller à la banque, vocabulaire école bu mu ci mënti nekk nga dresser sa liste am ay expression yi nga xam da nga koy soxla tous les jours nga fexe expression yooyu noonu nga maîtriser ko ci sa bopp. lu tax boo ko maîtriser sa bopp mu important mooy dina indi automatisme naturellement si l'occasion se présente rek yow rapidement di nga am expression yi nga soxla pour mën a wax sa soxla. Par exemple tey bu fekkee jàng nga vocabulaire restaurant nga jàng ko ba mu dugg sa bopp tey boo demee restaurant rek boo bëggee commander café automatiquement ça vient. I'd like a coffee please. Ok, I'd like a coffee please. Après ñu jox la I'd like a coffee please. Je veux du café. Café laa bëgg. Si saa si automatisme bi ñëw na nga commander sa café te doo ci sonn. Donc boobu mooy première chose. Bi si topp moom mooy boo jàngee ay expression yi nga xam ne nga koy soxla tous les jours bi ci topp moom mooy nga koy visualiser. Par exemple fi nga toog di jàng ngay imaginer nga ne man tey jii nii su ma doon wax ak nit ki si wàllu su ma demoon restaurant bëgg a commander lii laay wax su ma waxee lii bartender bi wala serviteur bi lii la may wax. Donc ngay essayer di def genre théâtre boobu noonu si sa bopp di essayer imaginer conversation yi lii laa war a wax su ma waxee lii lañ may tontu su ma tontoo loolu lii laa war a tontuwaat. Donc loolu aussi dina la permettre automatisme bi nekk si sa bopp ba nga xam ne heure boo bëggee làkk naturellement les mots viennent aisément. Donc loolu noonu beneen affaire la. Donc comme ni ma ko waxee bu njëkk moom ma ne ko make goals, fais-toi des objectifs. Betty noo def don't compare yourself to extroverts. Ne te compare pas aux autres personnes qui sont surtout ouverts parce que ku ci nekk ak li ko yàlla defal et puis ñoom aussi ils ne sont pas parfaits, amul ku parfait. Bi ci topp mooy learn key phrases jàng ay expressions yoo xam ne da nga koy soxla tous les jours et puis nga koy visualiser di ko visualiser sa bopp di ko travailler sa bopp. su ma waxee lii lañ ma war a tontu su ma tontoo lii laa war a tontu ci anglais. Donc yooyu noonu dina la ay technique la yoo xam dina la permettre nga mën a génn si nga mën a wàññi sa timidité. Donc bi ci topp xam naa les gens vont rire xam naa dinañ reetaan donc maa ngi leen di ziar bu wér ñi mujjee connecté wu ñëpp di leen bégee di leen ziar di leen wax ngeen di aimer di partager. Bamba Diop ñu ngi lay ziar yow tamit ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk ak ñi jot a romb ñëpp donc di wax ni ANGLAIS Centre mu ngi fii Parcelles Assainies Dakar di def fii nii ay cours d'anglais. Si toutefois il y a des gens qui sont intéressés par les cours d'anglais rek incha allah mu contacter ñu si suñu numéro bi tout le temps dañ koy bàyyi si vidéo yi mooy 78 bi 235 03 02 moom la ñuy liggéeyee quoi. Donc bi ci topp moom mooy talk to yourself in front of the mirror. Talk to yourself in front of the mirror. Donc talk to yourself in front of the mirror mooy nga taxaw ci kanamu seetu di wax ak sa bopp. Peut-être les gens vont dire que ça c'est drôle mais méthode la boo xam dina la permettre nga dindi sa timidité donc ñu bëri si ñun jot nañ def genre technique boobu noonu taxaw si kanamu seetu bi nga jàkkaarloog sa bopp di wax ak sa bopp di wax di tontu di wax di tontu. Donc parce que nit ki première barrière bi mu am moom mooy boppam. Premier obstacle bi nga am mooy yow ci sa bopp. Donc obstacle boobu noonu boo ko xësee ba jéggi rek après mën nga am de fortes chances nga mën a affronter nit ñi. Donc pour nga mën a affronter nit ñi il faut nga mën d'abord affronter sa bopp. Pour mën a affronter sa bopp il faut d'abord nga ñeme sa bopp mooy comme li ma wax léegi nii jàkkaarloog seetu bi di wax ak sa bopp ni ngay miinee sa kanam di miin wax bi noonu di nga dem ba di nga ñeme sa bopp. Boo ñemee après rapidement facilement boo jàkkaarloo ak beneen nit di nga ko ñeme di nga ñeme wax ak moom. Donc loolu noonu technique la boo xam ni parfois nit ñi dañ koy utiliser
et puis technique la bu pratique boo xam ne mën nga ko utiliser pour dindi sa timidité. Donc comme ni ma ko waxee woon, timidité lu nekk mën na la ko xañ, lu nekk mën na la ko xañ. Parfois da ngay gis koo xam ne dafa am ay compétences, def na jàng na, am na ay diplôme, lu nekk mën yàlla mënal na ko. ku Mista Amar yéen ñëpp ñu di ziar, lu nekk yàlla mënal na ko, mais malheureusement dafa am problème pour communication, pour mën a communiquer ak nit ñi. Donc te communication nag actuellement moom moo nekk lépp, te la langue nag de base bi nga xam ni nit ku nekk fi mu nekk nii war nga ko mën a manipuler, moom mooy la langue anglaise. Loolu lu yàlla def la. Donc damay wax tout le temps nit ñi naan jamono bii nii ku ci nekk war nga mën a manipuler technologie, war nga dégg anglais, war nga mën a fay. Man nag mënaguma ndox, mais loolu aussi lu am solo la. ak yeneen ku ci nekk ci yéen xam naa am na ay éléments yu essentiels yoo xam ne ku ci nekk war nga ko mën ci jamono bi ñu toll nii. ak communication, surtout communiquer ak nit ñi, ndax dégg làkk ak communiquer bokkul, dafa am différence. Donc mën nga dégg làkk, mën nga gis koo xam ne bu la bindalee macha allah, mais bu communiquer rek après mooy loolu. Donc bu leen ragal di wax seen professeurs yi, bu leen ragal di leen poser ay questions, te nga xam ne ragal bi nekk ci yow mën na nekk ci biir professeur bi, parce que professeur bi nit la comme yow. ki nga taxawal di def discours, xamal ni nit ñi fa nekk ku ci nekk am na benn peur bu nekk ci moom, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Donc peut-être lu ñuy gën a dem dinañ gën a ñëw si communication, si wàllu booy def speech noo mën a def ba vaincre sa peur. bu ñuy dem ndànk-ndànk incha allah idée yi dina gën a ñëw. Absa ñu ngi lay ziar. Donc talk to yourself in front of the mirror, mooy li ma waxoon léegi, taxaw ci kanam seetu bi di wax ak sa bopp. loolu aussi technique bu am solo la. bi ci topp xam naa ni pour le moment foofu la ñuy tëjee. Après ku am question mu poser question, sinon rek après ñu daal di arrêter. mooy rejoindre les clubs d'anglais. Club d'anglais yi club d'anglais yi c'est très important. Donc bi may commencer bi may def samay liste sax boolewu ma ko ci woon, mais bi ma toogee fii nii après ci saa si laa ko ci boole, parce que personnellement man su ma demee ba vaincre sama timidité, mën naa ni à 75% club anglais yi la. Parce que si club anglais yi ça dafa ñu doon permettre genre comme ay morom la ñuy nekk, ñun ñëpp morom lañu, li ñuy magantee du bëri, ñooy bokk génération la. boo ñëwee tey jii nii booy jéem a dem tableau di def cours di jàngal ñi nga xam ne yow yaa leen mag, wala si débat yi nga xam ne dañ koy organiser, wala activité théâtrale yi nga xam ne dañ koy organiser. Comme man dama bëgg théâtre, donc dama doon sawar ci yooyu, ak chorale yi nga xam ne dañ koy def. yooyu ay activité la yoo xam ne daf lay permettre nga mën a vaincre sa peur, parce que à travers les clubs d'anglais li si nit ñi xamul mooy la plupart du temps nit ñi dañuy jàpp ni club anglais yi anglais kese la, mais du anglais kese, dañ lay jàngalaale à être un leader, comment diriger un groupe, mais aussi à parler en public. Parce que personnellement ñun à travers notre club d'anglais dañuy former nit ñi si naka la ñuy waxee en public, parce que dañ lay miinal tableau bi, ngay dem si tableau bi di taxaw. yenn saa ñuy def ay jeux yoo xam ne da ngay taxaw ci kanam, wala ay débat, wala lu mu mënti nekk nga taxaw ci kanam wax ak nit ñi, ñu lay poser ay questions. Parfois nga ñëw gis koo xam ne day ñëw taxaw croiser tànk yi, nga ñëw ni ko non position bi kenn ko def, taxawal normalement, bul croiser les bras, bul dugal sa loxo ci biir poche, il faut parler et puis ngay gesticuler. Donc yooyu noonu yu si important la, dina la permettre nga améliorer ce speaking skills. Donc loolu aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax club anglais yi. ku si mën a rejoindre club anglais mu rejoindre, parce que dina la permettre non seulement nga dégg anglais, mais aussi nga améliorer sa communication orale. Donc li ñu waxoon rek mooy how to improve your speaking, que ce soit anglais wala parler en public. Donc comme ni ma ko waxee moom mooy don't be shy, ne soyez pas timide. Pourquoi les gens sont en général timides? bi ci njëkk li ñu waxoon moom mooy parce que l'anglais c'est une nouvelle langue, c'est une nouvelle langue, te en général nit ki buy wax làkk bu bees dafay xaw a ragal.
te dafay ragal a def faute. Voilà foofu laay tëjee sax mooy faute yi. Don't care about your mistakes. Bul toppatoo faute yi ngay def sa yoon bu mu ci nekk. Man suma classe yi premier jour loolu laay wax étudiants yi. I don't care about the mistakes. I prefer a student who speaks a broken English than a student that comes and don't speak. Man je préfère benn étudiant boo xam ne dafay ñëw wax benn anglais bu damm anglais boo xam ne nit ñi dañuy reetaan que étudiant boo xam ne day ñëw classe du wax. Je préfère koo xam ne dafay wax anglais def ay fautes que koo xam ni parce que tamit boo ko ñemewul doo ko am da ngay jàng làkk bi il faut nga ñeme def ay fautes ñun ñëpp dañuy def ay fautes parce que nampuñu ko làkk la boo xam ni fii lañ ko jàngee Sénégal te il n'est jamais trop tard pour apprendre la langue. Man personnellement ñëw naa ba en classe de première vacances en classe de première bi may waajal def terminal may soog a am envie soog a bëgg anglais bi comme ni ma ko bëggee di commencé di ko jàng si benn temps bu gàtt yàlla dimbali ba ak li ma doon fréquenter club anglais yi ma mën ko làkk donc à travers les clubs d'anglais nag laa ko làkkee donc il n'est jamais trop tard pour apprendre et puis voilà li ma doon wax mooy ñun yéex nañoo dugg ci anglais bi donc loolu la rek gëm sa bopp faute yi bu ko lijjanti defal ay faute parce que boo deful faute doo mus a progresser te c'est à partir de tes fautes que tu vas apprendre faute yi ngay def ci lañ lay corriger prochainement tu vas pas commettre les mêmes fautes nga mën a améliorer ce niveau step by step jékki-jékki après nga atteindre le sommet donc affaire yi nànk-nànk la rek donc topic boobu noonu lañ doon partager ak yéen rapidement certains aussi parce que ni ñuy waxee bu ñu waxee dañ leen di reetaan donc loolu mooy tax ñu ragal am na ñoo xam ne aussi bëgguñu wax naturellement ils sont calmes donc how to overcome your shyness comment surmonter ta peur donc bi njëkkoon wax moom mooy make goals il faut te fixer des objectifs et puis objectif yooyu noonu nga respecter leen don't compare yourself to extrovert ne te compare pas aux gens yi nga xam naturellement yàlla moo leen defal ñu mën a wax en public parce que ñoom aussi ils sont pas parfaits bi ci topp moom mooy learn key phrases and visualize them apprend jàngal ay expressions yu am solo yi nga xam ne da nga leen soxla tous les jours et puis nga koy visualiser ci sa bopp di ko travailler sa bopp ba mu des ci sa bopp nga xam ni saa yoo ko soxlaa rek naturellement dafay ñëw bi ci topp moom mooy talk to yourself in front of the mirror nga taxaw ci kanamu seetu bi di wax ak sa bopp donc loolu aussi technique la boo xam ni technique bu baax la dina la mën a jàppale nga dindi sa timidité ci yow bi ci topp moom mooy te ñu mujjee woon ko moom mooy club anglais donc loolu moo nekkoon topic bi ñu indiwoon tey j'espère que vous avez aimé et j'espère que ku ci nekk am na lu mu ci retenir ku ci nekk am na loo xam ni jariñu na ko ci donc loolu rek moo nekkoon suñu yéene partager et puis ku ci nekk jariñoo ñu jàpp que ni incha allah prochainement heure boo leen bëggatee làkk anglais wala heure boo leen amatee discours boo leen war a def di ngeen xam nan ngeen di def ba surmonter seen peur et puis surtout bu fekkee ki nga xam dafa am discours bu mu war a def en public boo taxawee ci public bi réflexe bi nga war a njëkk a am mooy bu fekkee da nga ragal nit choisir benn personne boo xam miin nga ko nga xool ko bu fekkee amul nit ñoo miin bul xool nit ñi ci seen bët xoolal ci seen kaw bopp yi donc xoolal ci seen kaw bopp yi boo xoolee seen kaw bopp yi rek après nga def sa discours et puis erreur bi ñu bari di def bon parfois ñun dañuy am expérience bi ak xale ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom parfois ci ay invitation day gis koo xam ni dañ koy woo ci podium bi mu ñëw ba taxaw nit ñi di tàcc mu commencé wax donc toujours buñ la woowee ci podium boo ñëwee wala ñu invité la fenn bu nit ñi di tàcc taxawal ba ñu tàcc ba pare nga soo continuer li ngay wax parce que li ngay wax c'est un message boo xam ne da nga bëgg mu jàll if you wanna convey a message il faut mu am koo xam ni moom mooy déglu message bi donc saa yooyu wax ba nit ñi commencé tàcc defal break nga noyyi def sa pause boo amee sa taasu ndox nga góor sa ndox
bàyyi leen ñu tàcc bu ñu paree nga continuer donc bu ñu nañuy am habitude yooyu doon ah bu nit ñi di wax rek ngay kii et puis di communiquer ak public bi donc incha allah dinañuy gën a am occasion di partager si wàllu connaissance yi nga xam ni dinañu permettre ñu mën a améliorer suñu speaking parce que tamit comme je vous l'ai dit hein, professeur anglais là en même temps spécialiste en sciences de l'éducation mais en même temps aussi def naa formation en compétence pour l'employabilité donc compétence pour l'employabilité mooy compétence yi nga xam ne nit ki daf ko soxla pour bu amee bu waree ut liggéey bépp compétence bu nit ki soxla pour bu waree ut liggéey bu bëggee ut liggéey donc compétence yooyu noonu dañ si def formation ci wàllu développement personnel ci wàllu ni ngay bindee CV ci wàllu voilà si wàllu réussir sa entretien d'embauche et tout d'ailleurs am na lu ñuy préparer sax si wàllu entretien am na lu ma nekk di si bind si wàllu entretien d'embauche nga xam ni nit ki dinañ ko mën a préparer ba nga xam ne bu demee ci entretien bi dina xam question yi koy xaar dina xam ni mu war a préparer woo ba nga xam ne bu demee incha allah du am benn jafe-jafe ci wàllu utum liggéeyam donc ñuy kontaan bu wér a wér donc ñu leen di ñaan ngeen abonné wu si chaîne bi voilà chaque 2 jours pratiquement damay dugal cours anglais donc ku si bëgg a jàng anglais rek incha allah boo leen poser question aussi si you welcome it's a pleasure boo leen poser question que ce soit si TikTok bi wala ngeen envoyer message suñu numéro WhatsApp rek incha allah bu neexee yàlla question yëpp dinaa si tontu bu ñu yàlla mayee xam-xam bi bu ñu xamul aussi ñu dem gëstu rek dem laajte ndax xam-xam moom xamuma ci la bokk voilà te ñun xaw ñu lépp donc yeah thank you so much okay guys goodbye